auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sante yàlla julli si yonent bi sang-sang yi dañuy daal di rek nuyu téléspectateurs yi seetaan seen Kifne TV saa su nekk rek ñuy xaar li nga xam ne seen émission ndogu la di café gi saa su nekk rek ñu koy xaar ñu leen koy indil nag di leen ko tegal avec Matima tey yaay Fall la doole tey café gee ko waral tey nag ñoo ngi ñëw fii si boulangerie la café Sëñ Fallou seet si li nga xam ne moom mooy axlu café gi xale yi nag chaque jour rek ñuy woo li nga xam ne waa Kifne TV la ñu si ànd ak ñoom mbégte goo xam ne macha allah waaye bañ jàppee ba tey rek bàyyiwuñu macha allah nekk ay xale yu tuuti xale yu ndaw di yëkkati seen loxo di ko jox ñi nga xam ne dog da leen di fekk si kaw tali bi macha allah ñu am si nag fierté bu rëy man mi sax am naa si fierté dañuy daal di rek daagu tuuti daal di xool xale yi nan la ñuy seggee seen café man dama leen a bëgg ndax bëgg Sëñ Fallou rek dama lay daal di bëgg acca wuus danga may topp rek ma daal di xool li nga xam ne moom mooy mbana café gi gis nga murid jëfe ndigal la ñu wax barke Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul ñoom moom la ñu gëm tey ëllëg nee nañ ragal féete day xañe wërsëg ba tax na rek gis nga ñun Baay Faal yi nii rek lañ koy defee ñun Yaay Faal yi tamit nii rek lañ koy daal di rek di koy yeesale ba tax na Baay Faal yaa ngi nii gis nga café gaa ngi nii mbana ay xale yu tuuti la macha allah bañ commencé café gi ba léegi bàyyiwuñu chaque jour rek ñoo ngi xaar li leen nit ñi di jox ñoom tamit ñu dindi li nga xam ne moom mooy nekk seen poos ñu koy daal di rek jox ñi nga xam ne booleeg li ñu am di ko jox ñi nga xam ne dog moo leen di fekk si kaw tali bi mu nekk loo xam ne nag dafa baax weeru koor moom weeru ngëneel la loo si def lu nekk rek suñu borom dala koy daal di rek daal di koy delloowaat ndax nee naa loo si jox rek loo si def lu nekk rek ab yiw la ba tax na rek damay daal di ñëw rek xuus daal di dem si xale yi gis nga ni ñuy fuuraree café nee naa acca murit jëfe ndëgee wës da ngay daal di ñëw rek si leket gi yaa ma gën a xam wës ñëwal suukar si day mat acca maa ngi leen di nuyu gis nga sëñ Amdi moo nekk gis nga ci café gi Fallou ngi nii macha allah xale yi yëpp a ngi toog gis nga café yu neex la ñuy defar nag bokkul la café Weuz de xale yi ziar naa leen yéen a ngi ci jàmm bu baax Amdi nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay di la sant bu baax a baax. yaa ngi ci jàmm bu baax. waaw ñu ngi am jàmm bu baax a baax a baax. waaw Amdi maa ngi gis tey ñëwaat naa defoon nañ ko daaw fekk déwoon rek dañuy daal di baaxantal te nee nañ lu baax loo boo koy def lu nekk chaque jour day gën a yokk tey maa ngi ñëwaat ci café gi di leen laajaat rek di gën a yeesalaat sama njébbal si yéen ndax nee naa xale yu baax ngeen xale yu yaru ngeen macha allah ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen ba ngeen tegee cin gi ba tey tamit bàyyiwoo leen ba tax na rek di leen ñaanal yàlla si kaw ci kanam ma bëgg nag nga wax si café gi ban année ngeen ko dara segg boobu ba léegi ba xam yéen café gi nan mu ngi avancé wala yéen da ngeen di dindi di def seen poste wala da ngeen di xaar nit ñi jox leen. waaw avant tout dama lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax di la sant xam nga waaw di leen jaajëfal yéen waa chaîne bi xam nga Kifne TV di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan nag waaw dañ ko defoon daaw xam nga yàlla dogal ren tamit ñu tollantewaat ko di ñaan chaque at rek waaw ñu koy def ay ful déwén ay ati at daal waaw yàlla ñu may jaam ñu ñëpp ñu koy fekkee kenn bañ a manqué waaw maanaam café gi moom xam nga jaayante la daal jaayante la yëfu góor waaw jaayante yëfu góor maanaam ak xam nga ak maanaam li si nekk daal bëri na li si nekk bëri na waaw dañuy def te yàlla tax xam nga xaaruñ ci lenn nag xaaruñ ci kenn waaw même bu ñu xëyee yoruñu dara sax dañuy taqale suñu biir xam nga génne jaayante xam nga jéem a séddale quoi ñun daal looloo suñu objectif di ñaan nag chaque jour ñu koy mën a def chaque jour waaw bu sama xel naxul bañ ko dalee def ak léegi su ma jumul war naa mat ay 10 ans daal waaw yàgg nañ nekk fii chaque at dañ koy teg maanaam ren nag tamit mu am jëmm joo xam ne nii daf ñu manqué xam nga mu nekkoon suñu waay di ko doon ko tegandoog ñun fii nii xam nga comme heure bi daaw ba nga fi ñëwee si café gi nii nga ko fi fekkee muy koy teg xam nga ren tamit yàlla dogal ni nekk fay xam nga tey tamit ñu tuddee ko cant yi ñuy waajal nii bëgg ko def. tur bi naka la. Tidiane Meng waaw suñu waay la ñu doon ànd xam nga waaw ren yàlla dogal ni xam nga fekk ko fi daal waaw mais ñun moom lañ tuddee cant gi xam nga waaw café ren gi sax moom lañ ko tuddee waaw xam nga jëmu jooju noonu xam nga di ko ñaanal nag xam nga fi mu jëm gënal ko fi mu jógee xam nga waaw yàlla suuf oyof si kawam bu baax a baax waaw kontaan nañ bu baax a baax. ak sa
am de maa la gën a kontaan yow rakk ji nga dama lay daal di rek di la ziar bu baax a baax moom dafa yaru ba du siggi di xool nit macha allah ndeysaan kooku di Tidiane wax na dëgg ndeysaan nekk xale boo xam ne dafa bëgg sëñ Fall bëggul lu dul suñu borom bëggul lu dul yonent bi kooku fu baax rek lay am fee mu tëdd suuf day daal di oyof si kawam yal na ko yàlla xare àjjana sa àjjanay firdawsi kooku lu baax lay am ndax waaye sëñ Fall la te sëñ Fall ku ko bëgg ku nekk rek mu ngi lay xaar sa àjjana ya te moom gëm naa ni mu nga sa àjjana damay daal di rek daal di wëlbati ko ci nga xam ne moom mooy Fallou di ko ziar Fallou ziar naa la. Mamadou ñu ngi lay ziar. Fallou naka café gi. waaye café gaa ngi nii rek. wala yow nduru woo ma ko woor de. man kay damaa woor kay damaa woor koor gee ma jàpp ak tey coono yi. di waayal cant gi nii nekk si ba kawam ni moo tax. mooy war xaw a sonal ni mais saa yi moom ça va. waaw Fallou yow nan nga gisee seen café gi ak ba ngeen ko dalee commencé ba léegi yow fi mu ne nii gis nga ni suukar manqué na si dëkk bi te yéen teewul chaque jour yéen a ngi taaj li ngeen xam ne moom mooy mbana café di ko jox li nga xam ne moom mooy askan bi ñi nga xam ne dog da leen daal di rek di la fekk si yoon bi nan nga gisee ak suukar bu manqué bi. waaw ñu ngi lay ziar Mamadou di la ñaanal yàgg sa équipe bi nga àndal ak site bi ñëpp di leen gërëm di leen sant ndax bu la neexoon nga ne mun naa dem si ñeneen mais saa su nekk yaa ngi koy jaande di ñëw si ñun waaw di leen ñaanal tamit yàlla dafa leen jàmm site bi gën a yokk ca kaw sa kanam waaw pour affaire café gi moom mi ngi metti mi ngi neex sûrement moment bi ñu nekk nii dañuy jour yi moom day metti mais ñu ngi sant yàlla bu baax suukar si tamit suukar si suñu manqué tamit met gay gaañ nañu trop waaw suukar si moom gaañ nañu dañ saa bu moo ko doo xam bekk ngay dem jëndi am na bu sénégalais 1100 francs am na bu 1200 ndax du mu dee di nga suukaree 3 paquets café Touba bi tamit yokku nañ ko tàndal ma wax noonu mais sant yàlla daal ak Serigne Touba rek affaire daal mu ngi yem tax boobu ba léegi ñu ngi koy jaayante di ko lijjanti waaw mu ngi baax daal saa moom sant yàlla mu ngi baax bu baax a baax te yal na yàlla daal di yokk rek li nga xam ne mooy cawarte gi la ndaxte tey jii maa ngi ñëw fekk leen macha allah segg ngeen ba pare te tey jii nag dafa am cant bu neex yu neex yoo xam ne tey waa Baye Karim yi ñoo koy tëgg fii ñoo koy cant te man si laa bokk man yaay Fall bëgg sëñ Fallou fii lañ koy defee di si rendre hommage ki nga xam ne moom mooy Tidiane ndeysaan kooku dafa baaxoon xale bu baax la xale bu yarul la gëm naa ni fa mu nekk lu baax rek la fay am Fallou damay daal di rek wëlbatiku daal di ziar sama jëwriñ la moom kii day bàkk lu neex kii ñëw bokk daara Baye Abdou Karim day bàkk lu neex dama koy rek di ko ziar naa la ziar bu ànd ak tawféex ak taysir déggal yow maa lay delloo ziar yow instant yow yaa suñu jëwriñ yow ñun ñu ngi sa ginnaaw naka koor gi nag gaa yi nga àndal nii est-ce que dëgg la waaw di leen bëgg di leen wax ne ñu ngi def liggéey bu am solo balaa lii jafe nag trop waaw di kontaanaat si yéen rek ak sëñ Fallou koor gi waaw koor gi ñu ngi nii rek ci kawam di ko meññee nekk ci café gi ba woor nga non man maa ci koor gi kay man maa ci yaa ci koor gi waaw nee nañ Baye Fall duñu woor non baabaal dañuy woor sëñ bi diglewul loolu sëñ bi daana na gaari julli di woor ak julli dëgg la kay dëgg la si ñun la fekk baax dëgg la waaw ñoo ko moom de dëgg la léegi nag dama bëgg rek nga daal di sànni sa grain de sel li nga xam ne mooy café gi ba ngeen ko dalee teg ba léegi xaadi woo leen yéen a ngi siy def seen doole di si yéene li nga xam ne moom mooy nit ñi nga xam ne dog da leen di fekk si kaw yoon bi. dëgg la kay waaw café gi de moom mun naa ne bañ ko dalee teg sax yàgg na quoi mun naa ne ëpp na 10 ans sax bañ ko dalee teg ba léegi mais xam nga loo gis lu ne rek dina neex dina métti des fois moom mun naa neex waaw mais des fois day métti trop sûrement ak moment yi nii fee koor gi nii xam nga ñoo xam ne yenn gars yi la ñu am lu ne dañ koy préparé événement beeg yooyu mais teewul ñun moom duñ bàyyi ko waa même lu métti métti rek dañuy gën a gérer maanaam jubluwuñu si dara def lu baax moo tax waaw ngir te yàlla tax ko waa maanaam xam nga rek nit ñi jógee ci àll bi tamit sonn ak lépp dem liggéey tamit xam nga balaa ñoo yéeg seen kër dog mu nga leen fekk ci yoon beeg lépp xam nga jox leen ñu lekk mooy loolu mais lu baax rek ñu dugal mais du leneen ak sëñ Fallou. tey ndeysaan li nga wax daw na yaram macha allah ndaxte woor ba ngoon amoo loo naan sa biir tàng rek dafa daal di metti ba tax na yéen ngeen di teg seen café gi fii si wetu tali bi ku romb ku nekk ngeen jox ko mu barkeelu café sëñ Touba gi amul tànki ginnaaw de tànki kanam rek la am te yoonu sëñ Touba ku si def lu baax lu nekk rek si kaw si kanam ba tax na rek nañuy daal di rek yeesalaat suñu njébal si Serigne Touba te xam ne moom rek moo fi nekk Mam Bamba la ñuy wax Mam Bamba képp ku ko wax ku nekk rek da ngay daal di yaa ma gën a xam da ngay nekk Baye Fall Weuz day nekk Baye Fall Ouz day nekk Baye Fall ba tax na ñun yaay Fall yi rek dañuy daal di rek yaa ma gën a xam ñun dañuy woor de ñun bokku ñoo Ouz yow doo woor
us du woor us sànq laa ko fekk muy lekk fii si biir loolu baaxul maa asu sa wet ga maa asu namm naa la dama lay ziar yow tamit ku baax ku ñàkk tikki ñaan kooku yaay Fall la moom ba Tëngéej macha allah soxna Adama maa ngi lay ziar bu baax namm naa tolluwaay jamono de namm naa ko nañ ko waxtaane namm naa ko trop te nee naa nañu ñaan yàlla li si kanam rawuli bët léegi rek nañu ñaan yàlla génn nañu si koor gi ñu dugg nañ si bisimilah yàlla nañ si génn alhamdulilah rabbil alamin ñu bokk ko ñun ñëpp léegi nag cant yi nee naa si kanam la bu ñu ndogoo ba pare la fii la sama ginnaaw na ko ñëpp teewee Weuz invité naa la ñëwal waa Baye Karim yi ñoo koy cant fii ñoo koy sikar léegi nag dañuy xaar gaa yu baax yi des na de dañuy pause ba si kanam rek macha allah ñu daal di eggale li nga xam ne moom mooy suñu émission café gi ayca dañoo jëloon pause di xaar gaa yi dog daal di jot gis nga fi mu ne nii gaa yaa ngi joxe li nga xam ne moom mooy ndogu li dog rek daal dina jot xoola gaa yi ni ñuy daal di fuuralee café yi di ko jox jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi si kaw tali bi fekku leen seen kër ki nga xam ne nag si man la sës Baye Abdou Karim ñoo ko bokk bëgg sëñ Fall ñoo ko bokk kii mooy Ablaye bu la bàkkalee rek da ngay daal di yëngu li nga xam ne moom mooy jiin Ablaye ngi nii Ablaye bu la bàkkalee rek da ngay bëgg li nga xam ne moom mooy dukat Ablaye la ñu wax Ablaye bëgg Baye Karim moo ngi nii sama ginnaaw di soog a ñëw Ablaye da ngaa yéex nag yow tamit nag bàyyi ba ndogu li commencé ngay soog a ñëw dama lay summi de kan moo koy summi newoon ci ay émission yaa gën a xam kii ñoo bokk li nga xam ne moom mooy Baye Abdou Karim waaw ñu ngi nii kenn du moom dañoo cant gi sol laxasaay waaw gis nga bëgg sëñ Fallou rek Fallou ziar naa la maa ngi lay ziar waaw maa ngi delloo ziar baay yaa ngi sant bu baax ak koor gi nii nekk ci koor gi yaa ngi koy yëg ak cant yi tey yaa ma gën a xam waaw gis nga de fii lañ koy noonu la demee ne tey moom day yaatu mbaa baa dafay ñëw yëngal yaa ma gën a xam ñu def rendre hommage suñu benn kii nii Tidiane yaa ma gën a xam Baye Fall la woon moom daraan teew moom daaw rek moo doon seen café gi mais ren yàlla fekkagul yàlla ko yàlla xaare àjjana te yéexal ñu sunu frère bu baax barke sëñ yàlla ko yàlla xaare àjjana bu laay xam nga yaa ma gën a xam léegi dañ lay bàyyi rek nga jox jaamu yàlla yu ndogu li waa gis nga lii la ñu wax de murit jëfe mu ngi noonu wax na ko nee na ñun dañuy xëy rek di liggéey di jox jaamu yàlla yi nii rek la ñu xam ñàkk daal di joxe ñun xamuñu lu dul lu nga xam ne dañuy dem di ko nangu si nit ñi ñëw di ko jox déedéet ñun doole poos la ñu wax ñun murit jëfe ndigal léegi gaa yaa ngi fii de ñun murit dañuy daal di def li nga xam ne mooy murit sadix la ñu wax murit sadix us danga may topp us dangaa ndogoogul us ndogoogul de ana Weuz làqatu na gaa yaa ngi nii di ndogo heure dog jot na de gaa yaa ngi nii si oto yi di joxe li nga xam ne moom mooy ndogo ay sa danga may daal di topp rek Weuz kii tamit si Baye bëgg Fall la Baye Abdou Karim ñoo ngi nii macha allah ñun bu ñu yëngalee rek ñun bëri dañuy daal di dem toog xam ne ñun ñooy bëgg sëñ Fall ñun ñooy bëgg Baye Abdou Karim borom makale axla ñoo ngi nii taalibe yaa ngi nii dama bëgg nag nga wax li nga xam ne moom mooy café gi yow nan nga ko gisee nuyu naa la nag bu baax maa lay fay bu baax di la ziar lu wér a wér waaw di la wax café gi chaque année ni leen koy dundee bu baax di si jaamu yàlla nag waaw waaye heure ndogu bi waaye nii daal lay demee daal waaw loolu la mën a wax daal saa su nekk rek ni ngeen koy yëngalee chaque jour di ko yëngal rek lépp si bamba ji la waaw loolu la ñu gëm lépp si bamba ji la Weuz yaa ngi dog bàyyi ma de damaa wooroon ana gaay yu baaxee ay jàpp gis naa léegi Baye Ndiaga mu ngi si ruq bi mu ngi doog a ñëw Baye Ndiaga mu ngi doog a ñëw kii heure dog lay jot heure dog moo jot muy soog a ñëw gis nga ko kii mooy Baye Ndiaga ziar naa la delloo ziar lu bëree bëri waay Baye Ndiaga noo def waaw ñi ngi sant yàlla Baye Ndiaga wóoroo woon non damaa wóor de non wóoroo woon non damaa wóor sama kanam boo xoolee xam damaa wóor non wóor na nag ndax gis nga daa bàyyi ba dog jot muy soog a ñëw dama koy summi Baye Ndiaga ziar naa la waaw sant yàlla ñi ngi am jàmm bu baax a baax di leen delloo ziar yéen tamit noo def nag waaw ñi ngi am jàmm bu baax a baax waaw noo joxee nag seen daara ji ak café gi waaw fii moom chaque koor nii la quoi lii moom bettuñu si ñun quoi chaque koor nii la ñuy def en même temps tamit ñu am suñu benn mbokku taalib bi wàññeeku waaw ñu koy def ñu leen defal ñaan ñi nga xam ne dañ daan ñëw fii am na ñaari boo yoo xam ne dañoo wàññeeku léegi nag cant gi buñ koy def dañ leen ciy ñaanal ñoom ñëpp yàlla teeru leen fañ jëm suuf oyof seen kaw waaw ñun tamit yàlla jàggal ñu fi quoi ñu mën a yeggali suñu mission. amiin yaa rabbi xoolal heure dog jot na waaye teewul wax na soxlaam de kii
damay daal di rek yaa ma gën a xam dog daal di nay jot Weuz dog na bàyyi ma Weuz dog nga bàyyi ma maa lànk maa bañ damay daal di ko fii dagg dama ko fii dagg ma dagg wala bàyyi bu ma ko dagg waa kon damay daal di tàggatoo gars yi rek heure dog jot na ñu jël pause ba si kanam nee naa cant yi fii la waa Baye Karim yi ñoo koy cant yow sama mbokku taalibe maa ngi ñëw heure cant laa lay interroger yow da ngay bàkk lu neex Weuz ba si kanam Weuz ba si kanam ngeen ñëw rek fekke li ngeen xam ne moom mooy xiinu Baye Fall xiinu Baye
Thank you.
Thank you.
Bye.